أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإيمان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw dañu tàmbalee ci kii Yàlla subhanahu wa taala julli ci asafar xalq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di sant Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina may daat di ñaanal kilifa ku tedd gi Cheikh Mouhamadou Mountakha ayyadahu Allahu wa nasarahu wa ra'ah. Yàlla gën ko fi yàggal lool te wéral aw yaramam te mottali mboolem ay naan ki yéene ci liggéeyal sëriñ bi radiyallahu taala anhu. moom lañ koy ñaanal si ñoom dafa di Fall moom lañ koy ñaanal mboolem kilifa diine yëpp di nuyu di ziyaara di ndokkeel di jéggulu di baalu xàq tey baale di nuyu waa ahlu xasida yëpp nuyu mboolem li nga xam ne ñoo rot ci barabu tëdd bii bàyyi ko ci mboolem ko fi fasante ko te jëm sëñ bi rek tax ngeen jóg ak liggéeyal ko fi waaye mën a bàyyi ko ba ñëw rek ñu leen nuyu bu baax ci kàddu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jiitalaat it ay dam day faalu xasida yi muy sëriñ suñu jëwriñ muy sëriñ Alxasan Diouf baax bi toog fa feggoo ak ñun ñun sëriñ Basiru loo waxee léegi rek mu doon day faalu xasida yi doon koo xamante ne yaakaar naa dee su ko xam ne tey ci réew mi ak ci bitim réew yàlla gën a yaatal liggéeyam te gën koo barkeel sëñ bi nangu ko ndax ku nekk xam na fi muy doxee xam ne fa mu jëm xam ne la ca yéene ñu guddee di bëccëg di noo dindi rek noppalu benn yéen gën xasida yi. Sëñ Tuubaa nag daa waxoon ni kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam kon moom xam na sëñ bi muy liggéeyal ak pay bi mu amee yàlla ko sëñ bi kattalu ci ndimbalam ak tawfiixam ci saahir ak ci baatin. ñu ngi sëñ Basiru bu baax jox ko wàcc waayam su moom dogal na ni lu jiitu ay bis daanaka wala lu ko jigéen tuuti ñëw nañ te daara ja mais dafa gaaral lu mel nii wax dëgg yàlla yi du ñëwaat fa it ci beneen yoon boo xamante ne fekk nañ moom ma génn bu gàtt waaye teewul waxtu wu nekk it mu ngi may woo di jokkoo di ma fàttali bis bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo àndal ak ñun loolu nag seen baax la ndax yaakaar naa fii moom li fi wax rek waxeet la ndax si nga Xasan Diouf yaakaar naa lii ñuy def bu ko doon def fii ba suba it yaakaar naa kenn du ci doyal te loolu suñ ko waxee ñëpp mën koo nangu xol yëpp yi wax dëgg yàlla mën koo nangu kon bu mu teewee ci ginnaaw rek la ñuy topp lépp seen baax la rek waaye leen wér ñu xëy na muslima moo ko yor waaye ñu topp ci ginnaaw rek kon fas yéene ko ànd ak yéen rek def ko muy sunu liggéey ci bis bi rek ndax dañoo war a jël jukki ni ki ngeen jël jukki war a kuréel ni ki ngeen war a kuréel wala def lépp lu xeetoo ay yëngu-yëngu ci bis bi kon nag yéen jàpp ko ñun ñu suñu liggéey ci bis bi rek yàlla na sëñ bi nga tamit ci ndimbalam ak tawfiixam. mu mel ni sëñ Basiru dangaa loolu doon danoo bokk woon sàkku ni ne buñ teewee nañu waxtaan lenn ci li nga xamante ni maanaam moom nañu xam ci xasida nag dina sëkk rek ci waxinu arab ndax boo nee xasada yaqsidu xasida loolu boo xoolee day leen naññi nga xam ne maqsad bi dëgg xasida jubluwaay la jubluwaay bi nag génnul yàlla subhanahu wa taala génnul seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam balluwaay bi génnul alquran maanaam balluwaay bi génnul alquranul karim ndax wa amdaaxuhu min aali mawlaahu toxrajul Sëñ Tuubaa wax tagg yi may tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam
maa ngi ko tànke maa ngi ko génnee maa ngi ko segge maa ngi ko ballu ci alxuraanul karim kon balwaay boo génn boo xoolee génnul alxuraanul karim xasida nag léeg-léeg ci waxinu arab ñu di ko wooye naan fukki bayit ak ñaar waa doom wala bu matee lii nag bu matee lee leera waaye Sëñ Tuubaa lu bind rek xasida la Sëñ Tuubaa lu bind rek xasida la moo xam loolu dafa nekk ñaari bayit wala boog dafa nekk ñetti bayit wala dafa nekk juróom-ñaari bayit wala mu nekk fukki bayit ak yaar wala mu yées ko wala mu nekk wesal niki muqaddamatul xidma wala mu nekk lu mu way niki nuuru daal yi lépp rek day jàpp ne xasida la nga xam ne sëñ bi moom lu mu bind rek ci anam googu rek da ko mën a jàng waaye ko tifi ci sa kanam suñu borom nangu la kon loolu buñ ko waxee ci jamono bii rek mooy li Sëñ Tuubaa lu bind rek loolu xasida la waaye nag mu am ay pàcc yaatu yoo xamante ni lii dafa jëm ci wàllu xam-xam maanaam xamal jaami yàlla yi ana fi ñu war a jaar li ñu war a jaamoo seen borom subhanahu wa taala ni ki ñu war a jullee ni ki koor azaka aj makka ya ci aj loolu boo lii wala boo jàngee tasawudu sixaar yaatu na ci tasawudu shubaan yaatu na ci am na ci yoo xamante ne dafa jëm ci lu mel ni wàllu teggin sa digganteeg sa borom teggin sa digganteeg say morom lan la nga jàngee ni jox day xaaj yi yaatu na ci am ci yoo xamante ne nag digganteem ak boromam la am ci yoo xamante ni ay am daax la am ci yoo xamante ni ay salawaat la am ci yoo xamante ni ay istixfaar am ci yoo xamante ni du'a la bi maanaam ñaan la am ci yoo xam ne xisda shukri la maanaam xisda bi ñuy sant borom subhanahu wa taala loolu yaakaar naa yaatu na kon xasida ngir xam la ko ci njëlbéen da ngay njëkk a xam ne xasida moom lii la boole mooy zikr boole shukru boole madhu boole salaatu boole istixfaar boole tabjil boole tawhid boole du'a boole ak shukru yëpp fi ñu ko da koo boole fi ñu toll zikr bi njëkk a wax muy tudd yàlla subhanahu wa taala ku ne xam ne xasida mooy tudd yàlla na wax naa léegi ni suñu borom alxuraan ji mun wàcceel jaay ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ci biir alxuraan jooju ci la Sëñ Tuubaa génne xasida yi moom laa waxoon léegi ni wa am daahuhu min ayi mawlaahu tuxraj kon xasida zikru la bi maanaam tudd yàlla la te yàlla wax ci alxuraan lu bëri ñu di leen ma fàttaliku di leen ma tudd yaa ayyuha allazina amanu zkuru llaha dikran katira wa sabbihuhu bukratan wa asila yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla dee leen ma fàttaliku di ma tudd lu bëri ndax su ngeen ma tuddee rek di ma fàttaliku man yàlla ma di leen fàttaliku fazkuruni azkurkum washkuruni wa takfuruni kon tudd gi moom yaakaar naa leer na am na faneen fu mu waxee nii wa zakarullaha kasira nga xamante ni am na fu mu waxee ni wa zakirallaha kasira wa zakiraat nga xam ne du góor mooy tudd yàlla rek bàyyi jigéen du jigéen tudd yàlla bàyyi góor loolu ñëpp la wax kon yàlla du ñuy wax man a bàyyiwul kenn innal muslimina wal muslimaati la wax man a ba aya ba jeex ci yaa abdallahu lahum maghfiratan wa ajran azima kon xasida moom zikru maanaam tudd yàlla la ginnaaw ba nga jàllee xasida lamboo na it shukru bi maanaa sant yàlla ndax lu bëri ñu gis ci bayti Sëñ Tuubaa mu naan ashkuruhu léeg-léeg mu ne shakartu léeg-léeg mu ne yashkuru bi maanaa comme lu mel ni yashkuruhu kulliya bil kitaabi fee mu ne ashkuruhu wa qaadili abdala fee mu ne shakartu is ghassani bi xidmatin ma xissani za xidmatin fil alami lahu wa fakka walami kon andi na ko ci fi'l mudaari andi ko ci fi'l maadi andi ko ci gën a anam nga xam ne kon waxtu wu nekk rek cant gi day feeñ wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur kon gis nga xasida lamboo na li wax li nga xam ne mooy ak cant nag moom lépp lu jur am gënante ndax la in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadidun kon ñu xam ne xasida fii ak muy jolli faw ngënante di am ndax sant yàlla la lamboo bu loolu jàllee xasida dafa lamboo ak tagg am na xasida yoo xamante ni ay am ndax lañ loolu dana feeñ lu bëri ci lu mel ni muqaddamatul amdaax nga mën a jàll ba ci lu mel ni ala man alaya walastu sadih lahu kulla aamin hadaya madih te sëñ bi leeroon ci mbindam ni lahu alaya li wajhillahi daynu sanan mustahsanin kulla aamin yowma yuxtaaw lahu alaya mooy man maa gaddu ci sama bopp man Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moom mooy wax
li wajhillaahi yàlla rek a tax nag maanaam mu jël loolu gàll ko boppam day nu sanam tagg woo xamante ni moom dafa jàpp ne bor na mu gàll ci loosam te boo boobee at mu nekk da koy defal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu nekk yaay pàcc muy salaatu sitta bi madhi sitta taatihi battah ma atisaay juróom benn yéeg yi day féetewoo julli xasida julli bari na nit ngeen koo xam ne ci lu mel ni mu daayini ngeen xam ne ko ci lu mel ni buumu samin ngeen xam ne ko ci lu mel ni muqaddamatul xidma ngeen xam ne ko ci lu mel ni taysirul asir man bari na yaatu na am na xasida yoo xamante ni it ay am daax lañ ni ki ma ko waxee léegi waaye daal ñu ne juróom benn yéeg yi day julli juróom benn yéeg yi moom day tàgg waaye ñëmu ci mu ni ma atisaay yi ànd ak nag ma di ko roy fu ma tegoon tàggam ma fusi ne faa teg sama tànk te loolu ku gis rek xam ne loolu maanaam mooy li am xasida boolewaat istixfaar mooy lan mooy sakku ndigal ci sa borom subhanahu wa taala Sëñ Tuubaa nag andi ko ci anam goo xam ni maanaam sa borom dund nangeen di junni at wala milliards yi at génn jéggalu ko Sëñ Tuubaa jégalu ci xasida yi maanaam sa téeméeri xel mustamala daj maanaam xëy jéggalu gu mel noonu loolu it feeñ ci biir mi nam lu bari fi nga tey boo demee ci lu mel ni xasida Tuhfatul Awaa fi taxmiisi astaghfirullah dafay wax lu bari xeetu jéggalu yoo xamante ni mosoo koo dégg ci àddina di ko dootoo ko dégg astaghfirullah ma habbat yamaniyatun wa saxati suhbi fi saahaati wal akam loolu xasida maanaam yéene la astaghfirullah ta'daada rimaali wa maa yunhamu fi aalami dunya min ad-diyami astaghfirullah min sam'i wa min basari wa min damiri wa min fikri wa min kalimi astaghfirullah mimma qad janathu yadi min al-khataaya wa mimma aqdamat maanaam qadami astaghfirullah mimma lam takun kasabat kaffi wa man kasabat fi mablaghi al-hulmi astaghfirullah mimma kaana fi sighari min al-khilaafi li ahsi ash-shaybi wal-harami astaghfirullah ta'daad an-nabaati wa ma fi al-barri min ni'mati wal-bahri min ni'ami ba lépp jeex mu ni astaghfirullah ad'aafan mudaa'afatan mimma zakata min ajnaasi wal qisam mu ni li ma jégalu yàlla bëri na lool xanaa yëg na leen mu ni jégalu waat naa yàlla lu ko ful soo ko di xasida gi nag alhamdulillahi lamma qad qada watari min ba'di ma kuntu za fakhrin wa za darari hamdan yukaafi madila min fil usri summa salatu ala al muxtaari min mudri xëy bayti min baakin moom tasin kon nga gis ni sëñ bi dañoo dimbali ci anam gu nekk man a wet gulli nga boo ca jaaree mën a àgg ci sa borom mën am ngërëmal yàlla mën am njëggalu yàlla mën a maneeg sa borom mën a jege sa borom sëñ Tuubaa loolu dund koo indi ci anam gu sell anam gu nag bu sedd guy boo xamante ni mën nga caa jaaree te xat du dam ndax tuwassilu aqlaami ila llahi aabidam bila xalwati wallahu abqa kama agna kon yaakaar naa anam bi ñu ko indilee anam gu jàppali ci ñun la amoon na xeeti yoon yoo xamante ni li jiitu woon ca baawoon mag ñi daan nañ fa jaar mu nekk ay maratib yuñ daan jaar nekk ay daraja yoo xamante ni dañ koy jégg mu nekk ay siifa yu yaat ñu ne assi nga ca maqaama ubudiyya assi nga ca maqaama danga rida assi nga ca maqaama shukriya assi nga ca maanaam ci maqaama nangam lépp la Sëñ Tuubaa da ko jël dëxëñ ko ci biir xasida yi fii ba tey nii boo seetlu amul genn kàddu gu gën a kawe baatut laa ilaha illallah amul ndax afdalu Sëñ Tuubaa dani li gën ci li ñuy tudd ci aw làmmiñ mooy laa ilaha illallah daani wa kullu man adaama zikrahu mustahbira fala bihun wala yulaqi kadawa képp ku ko saxoo zikar di ko teewul si jëmm xol te muy dëgg ci yow di nga am gañe àddina ak alaaxira kon loolu wax daani qad qultu zalika bila israari wala ubayidu sawi inkaari loolu nag wax naa ko ci ndëbb tuuma ci de te faale ma nag ko may di nga taka wedd wa kullu man saalani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab ku ni ma nag foo teg wax ji nga wax ma ñu la jàngal wala zikrullahi akbar wallahu yaalamu ma tasnawna kon foofu la ko teg la ilaha illallah li tax nit ki ba ko tuddee ci làmmiñam te ñuy dëgg ci moom suñu borom wanul la ko àjjana mooy lépp lu ñu war a tudd lépp lu ñu war a gëm te muy li dugal nit ki àjjana ci bu ko gëmee
la ilaha illallah di ko ëmb ci biiram maanaam sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha illallah soo ko waxee man saxal nga nekk gi yàlla tabaraka wa taala saxal nga jiitu gi yàlla ni yàlla moom qadim la ku fi jiitoo te tàmbaliwul fenn saxal nga nit yàlla ak desam ni suñu borom ku fi desati amul fenn fu muy yem saxal nga ni suñu borom ku wuute ak mbindeefa lii la maanaam yëpp wuute ak ñoom daal ku doylu ci boppam la koo xamante ni aajiwul ci mbindeefam ndax mu leen di taxaw yàlla kuy dund la ku xam la kuy gis la kuy wax la ku doon umpul la ku teewi lépp la te bëri sañ-sañ gëm nga it mbooleem li suñu borom mos a wàcce ci ay yonent nga xam ne 124 000 lañ gëm nga téere yi suñu borom wàcce yépp ci ay yonent mu nekk téeméer téere ak ñeent gëm nga dee gëm nga dekki gëm nga dal sax gëm nga taxawaayu bis pénc gëm nga àjjana gëm nga sawar gëm nga iqaab ba gëm nga xisaab gëm nga siraat jéggi nga ko jéggi gëm nga ko ram nga fay amit bu ëllëgee gëm nga ko moo tax ñu ni képp ko waxtu muy dëgg ci yow bu ëllëgee àjjana moo doon sa kër wa anna man zakaraha mu'taqida madmunaha daxala jannatan xara léeg-léeg yu daal gën a bëgg a wax mooy Sëñ Tuubaa nee na mbir mu nekk am na secret waaye jëmme secret ba la suñ borom womat dugal ko ci suñu biir xasida yi ila tawalihi yaquudu llahu asrara la ilaha illa allah suñu borom womat naa mbootum secret la ilaha illa allah def ko ci biir sama xasida yi moo tax ma ni maqaama boo mën a aw yow boo mën a awee ngir àgg ci yàlla Sëñ Tuubaa defal na la ko ci biir xasida yi ala kulli xaal nga xam ko wala nga ñàkk koo xam taalibe bi nag ni muy mën a def ba mën a jëriñu ci xasida yi ba mën a àgg ci boroomam Sëñ Tuubaa moom li mu liggéey moom leer na set na nit ci mat na sa këyit taalu na mel na na mu war a mel ba kawe na njort taalibe bi nag moom ni mu mën a def ba mën a jëriñu ci xasida yi léegi moom la Sëñ Tuubaa moom li mu bind moom leer na ñëpp gis nañ ko am nañ ne nit lépp a mat yaqi qilaami al xataa wa sahwa baaqin kafaani al ida wa lahwa kon moom leer na bi ñu ko bind yi su mboon nangoo na ko am bindam ndax ma xawta ma am na ya mala min balaa yaa man jamii xidami taqabbala la wax kon nit bind lépp suñu borom nangul na ko taalibe bi nag li mu war a njëkk a def ngir mën a jëriñu ñëw ci mbindum sëriñ bi mooy mu xam ni liggéey la Sëñ Tuubaa jëlam def ko muy ab liggéeyam ci diggante Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam loolu moom taalibe bi ci njëlbeen la ko xam ba noppi xasida yi muy jàng yi mu jiitee ci yéene ju sell jiitee ca pas-pas bu sell jublu koo liggéeyal Sëñ Tuubaa jublu koo jaamoo boromam subhaanahu wa taala jublu koo tërbiyaa boppam jublu koo tërbiyaa boppam wajal kitaabati rabbi kulla mutaaji'in li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muriidan yatlubul inaawa kon moom na fas ni lii may jàngale def naa ko mu nekk ak tërbiya ci man ndax dañoo waxoon ne xasida kitaabati faaqat shuyuuxa tarbiya la wax sama xasida kawe na seexu tarbiya ma kawe na ko mooy seexu tarbiya day digal nga def mu aye la nga bàyyi nga soog a mën a jëriñ xasida moom du la wax dara da ngay jàng li muy def ci yow mu koy def ci yow moo tax kawe na la moom yaakaar naa leer na kon taalibe bi xam ne xasida gi da koo jàng jaamoo ko yàlla la ci jiitu mooy na sellal pas-pasam sellal yéeneem bu mu ko jàng ngir foo ko doo bu mu ko fooye bu mu ko caaxaane bu mu ko jàngi fi mu ko war a jànge bu mu ñàkk lab di ko jàng bu mu ñàkk teew di ko jàng bu mu dund xibla di ko jàng bu muy waxtaan di ko jàng bu ko boole lekk wala ak naan xasida ëppante nag loolu ëpp na ko foofu dañoo wax ni bokk na ci teg ñu tudd yàlla junoo su am din fii makaanin taahir yéen ñu koy jàng na nga toog ci barab bu gën a laab mustaqbilal xiblati bi si des mooy na nga jublu xibla te bu jàppalee za tarabu in
boo koy jàng soo mënee ferenkulaay nga def ko amuta wani kan wala boo ko mënul nga toog yi nii ma tooyee kaman salla nga mel ni kuy julli bu la ko yàlla man loolu nga am xet gu neex gu mel ne parfum sikki wala yeneen mel nga jël ko xeeñoo ko ndax malaaka yi dañoo bëgg xet gu neex ci kuy tudd yàlla subhanahu wa taala ndax léegi bàyyi ko sa jëmmiñ waxtu woowu dañ koy alawti ko ñoom malaaka yi di ko safoo di ko bannanti ko bi nga si mooy nga teewlu jëmmi suñ bi nga xamante ne moo doon bind xasida yi fam ko doon binde bàyyi bi xat ya mu nekkoon ka taxoon mu di ko bind la taxoon mu di ko bind waxtu wu nekk loolu nga di ko teewlu yow ci sa jëmm xasida bu nekk it nga seet law ca mën a gàdd nga gàdd ko te fexe mu sax maanaam jël yu ëpp loo xamante ni mun da sax sëñ Tuubaa ni nga jël lu yem te di ko saxal di ko sellal jaamoo ko yàlla di ko liggéey sëñ Tuubaa mu gën ci yow bu teyee nga jàpp boo liggéey nga bàyyi wa kullu ma qalla bil iktifaa'i xayrun min al kasiiri dil anaa'i lépp lu néew ba nopp doy moo gën lu bëri te ànd ko coono bi ci des it mooy bu fekkee boog boo yow nga di ko jàng nga xam ne da ngaa fas yéene da nga koy saxal bis bu jot da nga koy jàng nga fexe am sëriñ boo xamante ni da nga ciy am ndigalam taalibe bi ne fexe it ba am wasila mënut a ñàkk yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi l wasila wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihuna sadaqa allahu alazim taalibe bi it sëriñ boobu mooy kaaraange li nga xamante ni wala boog mooy lampe bi nga xam ne waxtu wu nekk moo koy niital ba léeg-léeg mu jékki-jékki bëgg a sar wala mu bëgg a jàll sëñ bi xëcc ko delloo si waat ko ci ko ci raay bi mu mën a continuer jàll waaye boo saree ci kenn delloo si la yow foo jëm te léeg-léeg mu am moo tax kon xasida taalib bi koy jàng baax na lool mu am seexu boo xam ne seexu murab bii lay nekk di maanaam seexu wasila lay nekk koo xamante ni moo ko jiitu ci yoon wi gën koo xam fa muy jaar gën koo xam mbooleem pakk yi nga xam ne moo nekk ci yoon wi ba ma nee défier mu jël ko tegal ko ci yoon soo nawee jàll mu xëccaat ko tegal ko ci yoon loolu baax di loolu ci ab taalibe dina tax mu mën a jëriñu waaye léeg-léeg nga doon xirte boo xamante ni boo doxee woon ci xel doxee ci xam-xam yaakaar na mën naa bañ a demee noonu kon fexe bay jël loo xam ne tolloon na ak sa dox am sëriñ boo xamante ni waxtu mu nekk mooy nekk sa git bi nga xamal fa ngay jaar dina tax taalibe bi mën a jëriñ ci xasida yi loolu yaakaar naa am na solo lool bi si mooy ngay taalibe bi boo jàng xasida gi rek gi sëñ Tuubaa wax ci ay mayam mu jàpp ne mu àgg na ca maya léegi-léeg dañ ci yoroon man sam classe gi na sëñ bi bu nee yaa man wahabtali bi maanaa kun fa yakun wala boog yaa waayi ba wahabtali kun fa yakun suñu borom may na ma sirru kun fa yakun nga jàpp ne yow rek àgg nga foofu du noonu amaana nag ñu jékki-jékki compal la ca nga am ijaaba ba boo tàllee ñaan suñu borom may la amaana nga téye xasida gi suñu borom may la nga jiitu sa maas sëñ Tuubaa baaxee rek ci jiitu gën a jiitu ñu compale ci léegi nga jiitu sa maas ñu deful ni yow ku deful yow léegi nga jiitu ko amaana suñu borom jékki-jékki mën naa xamal xëy bu te xëy bu ko day tuuti rek ci ne la suñu borom xamal waaye su boobaa nag bu tax nga jàpp ni kat yow kat yaa jiitu ko dul yow déedéet dañoo wax ni bokk na ci li gën a mën a yàqal ab taalibe di jaamu yàlla ba suñu borom xamal la beneen xëy bu nga commencé koo nettali sa law ñi laa ko gisee woon de sa law bettu ma woon de déedéet wala takun fil fathi zastiajaali fa innahu almahidu li rijaali Sëñ Tuubaa ne yow mi taalibe bi boo def loo gis rek di ko nettali ndax loolu dafa mel ni jigéen bi si léegal di saggal ba ay moromam di ko gis feeñal xar baax ñooñu la mel taalibe bi loo gis nettali ko déedéet am nañu suñu borom may mu wax loolu leen ñu wax waaye taalibe bii dox di nga leen nekk ci oloon te àggagul na fexe ba lépp lu mu gis jéem a góorgóor rek jéem ko weesu waaye biir na yoo xam ne boo ci sukkandiku yaakaar naa mën ngaa tayee wala nga naagu te nga mën a yéexal sa dox kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax bu naggee ci waxtu yi la nga wax ni kon xasida bokk na ci ay liggéeyam muy islaahuhu li ruuxil insaani bi maanaam day yéwénal di orienté di baaxal ruuxu doomu aadama bi fi mu toll nii
li suñu borom gën a soxla ci moom maanaam mooy woo gi bi te bu nee woo gi mooy xol bi yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. xasida li mu njëkk a war a def ci taalibe bi mooy fexe ba orienté defar ab xolam si dal ko wicc nga xam ni boo di jàng xasida tamit wér na ni sa xol bii iñaan nañ cee dama ko fenn su la wéree ni man li ma yéene sama bopp yéenoo ma la ko yow xasida defagul ci yow dara su la wéree ni yaa ngi jàng xasida te la nga nekkoon ci jikko ji sunu Boroom gëlëmul taamu ko yow ba léegi da man dellu woo ci ginnaaw yi dafa mel ne xasida defagul ci yow dëgg biir gi leen taamoo xasida mën na ko de yow yaa àggu maanaam yow yaa doxul jëm foofa bu fekkee ne xasida doxul sa diggante gi rëy ma defagul ci yow dara xasida bu génnewul ci yow iñaan génnewul ci yow soxor deful ci yow oyof wàcce sa bopp koo gis jàpp ni moo la gën xasida defagul ci yow dara kon xasida bi war a njëkk def ci nit ñi mooy tasdiyatu nafs di maanaam sellal bakkanam ba waxtu wu nekk muy gis sikki bakkanam di ko fasinee saafara fàtte ay bi doomu aadama yi suñ baa dafa wax ci benn bayit ni doomu aadama ju ne fexee la xam sa sikku su bopp nga fasiyee koo saafara ila cheta an taxya wa diinuka saanimu wa xawzuka mawfuun wa idduka sayinu lisaanaka la tazkur bihi awrata mri'in fa indaka awratu wa linnaasi alsunu bu fekkee ni dangaa bëgg sa dund jag sa diine sa wicc kenn du ko mën a jëm ci genn wet fexeel ba doomu aadama yi sikki soo leen a xamal nga noppi ndax loo xamal ni bu wax ko rek amaana mu xamal du ko ëpp te mu ko xamee dafa nopp te amaana li nga ko tuddal ci idam mën na ko tuddal sa it kon wérante bu amee àddina dootul jag kon xasida bokk na ci defaram loolu dañoo wax ne bu la waxee kan la aajoon faju mooy kan mooy ki nga xamante ni fexe na ba mënta mënatul a génn ndigal nit ki bu dee mënatul a génn ndigal kooku aajoon faju na muy benn ba demee it ba nga xam ni gisatul sikkus kenn sikkus boppam dong la gis ci ko fas yéene sa waxtu wu nekk kooku aajo faju na waaye fii àggugoo foofu rek sa aajo fajogul kon aajo ji faju nekkul ni déedéet aajo ji faju maanaam ñeneen ñaar yii la gis sa sikkus bopp fas yéene koo saafara ak ñàkk a génn topp ak topp ndigal kon xasida li war a njëkk a def ci nit ki mooy fexe ba yéwéne ak ruuxam mooy waral léegi-léeg nga gis jëmm joo xamante ni da nga naan diw de nangam ak nangam ca diwén sa mu romb la melokaan woo xamante ni dana la yéem lu koy def xasida moo koy def ndax li muy def ci nit bu xasee ba dugg ci jëmm ji leer lay nekk wajal tawaalifiya anwaaran tanuur saatiatan la Sëñ Tuubaa wax bi xurmati nuuril muniir samay xasida dafa nekk di leer goo xam ne waxtu wu nekk day jolli ñëpp di ko séen boo koy jàng nag waxtu wu nekk leer googu di dugg si biir xol di jaxal sa yàpp yaram di jaxal sa deret di nga dem ba yow maanaam saaga sax dootoo ko man génn kàddu goo xaw a ñaaw sax da nga koy jombul sa cër yi dañ mën na ba day laggi ci def maanaam lu yàlla gërëm waxtu wu nekk sa cër moom kese lay man mooy yàlla moom dootoo ko man moom sa xol bi lu baax lay mën a taatam sam xel lu baax lay mën a xalaat say loxo lu baax lay mën a jëf si tànk fu baax lay mën a dem léegi nag commencé am mbëgg mus léegi xasida moo def loolu ci nit te mbañu rus baax na de fexe bay jomb lu baax na lool ndax isiya waxtu diine xëy si foqidat laa yujidu diinu kama anu sabat kasar ñoo wax ni mbokk dégg nga ne ngëm yàlla ay mbokk lañu loolu ci ñàkk rek amoo la ca des xasida day def loolu ci nit loolu nag dana war a dem ba jaam bi diggante ak boromam wala ba moom jaam bi diggante boromam day di tax lool parce que seytaan yi amatu fa yoon ndax leer gi nga xamante ne moo ne ci yow takkoo ak yow maanaam moo koy lakk ba duutu la ñemee moo tax sëñ bi isaay katabtu aw qaatu wér wala iblisu fawram ma aman taqawala su ma bindee wala ma jàng iblis daw ñu wakkit ànd ko njabootam fee mu ni hërëba min shi'riya iblisul marid mu ni samay way wala sama mbind waxtu wu nekk iblis da koy daw kon ki ko téye di koy jàng waxtu wu nekk di ko sellal te yàlla tax kooku iblis dootul am ci moom yoon najjayta man bi yataallaqu ma min ash-shayatin fa shukr yasma kon foofu la xësee di yóbbu ab taalibe
xasida doon loo xamante ni lépp ndëgum Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam la Sëñ Tuubaa dafa am fu wax ni nee nañu ci mbiri si El Hadj Mbàkke ba koy da ko gis nee na tax ma bàyyee mbirum saafara mooy Seydina Muhammad dafa ñin lool jëmale gi may jëmale sama xalima ci moom alayhi salaatu wasalaam ba saa su ma nawee bind rek man bu mun jàpp ni ci moom laa ko jëmale ma fa bàyyi la ma nga bind soppi ko attak gi jëme ko ci moom iza kadabtu tasamal muxtaaru adhaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muxzi andu wallahi nee na suñu borom day kontaan loo di reetaan loo di digloo sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam sama mbi li nga xam ne day gàccal noonu yàlla yi kon loolu yaakaar naa leer na xasida it di loo xam ne sëñ bi li tax kenn mënut a andi lu mel ni moom xasida sëñ bi da koo tuxalewul nii sëñ bi la mosu la ko tuxale di bind kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yanqil samay xasida ca allahul mahfuus ci laa ko tuxale di bind te loolu képp ko suñu borom may xel mu sell te nga xam ni maanaam di nga xam ni lii ma la wax lu am la man zanna annahu yakunu abada yudrihi billazi ka xidmati bada fa garrahu dalal wal idlal madahtuhu xablu la daa libal wali madaxaw wana misli kullu wali kon kenn mënut a andi mu ni mel nee na it ginnaaw ba alxuraan jàllee xadis jàll sunu borom sama wax la gën a sopp moom la gën a yëkkati moom la gën a tànn moom la gën a taamu ci wax ju mooy moom wajal tawalifi ila llahi ahabu min gayriha ya xayra maliki yuhab wa sharh biha sudura man taallamu sharhan bihi la ta'tarihim zulam dem na ba ni ñi jàng sax ñi jàng sama yéen xasida mooy leen seeni xol mooy nit yàlla yi ngay dégg maanaam faydu bi maanaam xam-xam yi bàyyi ko ci seeni dund ñu di ko génne dama dama yi di yéemu ci ñoom sëñ Tuubaa leen sama dund bi lay bàyyi ko loolu waxtu wu nekk day feeñ ci biir mbind sëñ Tuubaa mu ni xasida yi bi ma liggéeyee ba àggali suñu borom xamal na ma ni lii nga bind Ahmadu nangu naa la lépp qabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina qalami suñu borom nangul na ma samay wax jii may wax muy sama xasida waaye Seydina Muhammad li koy digloo mooy sama mbind ma sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nii lahu qasaidi wa rufiat lil arshi wal kursi yi wax yee nafa maanaam wax yee nafa sëñ Tuubaa ne saa su ma bindee danaan tes mbind ma yóbbu ko ci ma yóbbu ko sa kursi yi te nee nañu asamaan yi juróom-ñaar da nga ne suufu juróom-ñaar boo ko dugal yóbbu ci kursi yi bi maanaam man dugal ko ci waxin day mel ni nga jël benn puso table ko ci géej nga jël ci asamaan yi juróom-ñaar jël suuf yi juróom-ñaar jël kursi yi dugal ci biir aras mel ni maanaam mu mel ni nga jël benn puso table ko ci géej te ne suñu borom ci aras la yemoo suñu borom bu ko doon misaal naan moom aras mooy ab gàngu naan bi maanaam ci waxin aras googeen lu ko mën a yëngal mooy mbindum Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu iza karatu tazza arsul baaqi wa sabbaha malaayikatu tibaaq te nee nañu malaaka yi nga xam ni maanaam ñu nekk ci kursi yu ñoom bu ñu gisee malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ci aras dañuy seey ndax bokkuñu ay tolluwaay te nee na malaaka yi nga xam ne ñu téye aras waxtu yu ma bindee dañuy sàbbal aras commencé jaayu loolu kon yaakaar naa dana gën a xam ne lan mooy doole mbindum Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu fee mu ni baaha bi xattillaahi kulla mursali fii mu ni baaha bi xatti yaa ibadallaahi asaalihina allahu muxzilaahi kon moo leen ko su mbaroon xejjal tànn la jiital la yónni la nga nekk ab yonanteem Sëñ Tuubaa nee na ci la kanam la su borom bi tuubale sama mbind bii nga xam ne mooy samay xasida kon xasida lu màgg a màgg a màgg a màgg la taalibe bi nga xam ni waxtu wu nekk maanaam mu ngi koy jàng maanaam war naa xam lan mooy wàccuwaayam dunte mënut a xam lépp waaye mu jëm caa xam leen ndax dina tax mu mën caa jëriñ ndax lu am Sëñ Tuubaa nee na
man yemul ci àdduna waaye dana dem ba àjjana sax Sëñ Tuubaa nee na dafa woy sama xasida yi wa bi luzumi tataghanna al xuuru wa bi xurufi tataghanna al xuuru xuuru ay niya sama xasida la ñuy wayantoo gone yi nekk ci àjjana sama xasida la ñuy wayantoo wajalaha mimma tataghanna biha al xuuru al ayni wal wilaa fil janna kon loolu xasida nekkul lu yem ci àdduna déedéet day dem ba biir àjjana ñu di ko fa wayantoo nee na it mbooleem nit yàlla yi mbooleem borom xam-xam yi lañu dawoon jëm maanaam lañu dawoon jëm di ko wuti ci ngërëmal yàlla ci ay maqaama ci ay manaqib ci ay karaama ci ay jagle loolu moom moo daw jëm sama xasida yi faral li nazmi wa li nafyi kullu ma farra ilayhi lawliya wal ulama wali yàlla yi xëj yàlla yi borom xam-xam yi ñoom la ñu dawoon jëm di ko wuti di ko yàgg ñoom loola moo daw jëm ci biir sama xasida yi man Sëñ Bara taala boo ko jàngee rek sax ci rek suñu borom defal la loolu ñu xam ne it mboolem maqaamay gu yàlla yëpp suñu borom jël na ko doxin ko ci biir sama xasida yi wa fi tawaali fil maqaamaati ijmaa la wa fi tawaali fil maqaamaati ijmaa suñu borom dajale na boole na mboolem maqaama yëpp doxin ci biir sama xasida yi lépp lu ñuy sàkku it ci xam-xam bu suñu borom gërëm taamu ko tànn ko ba ñu xam-xam yi laa gën a gërëm Sëñ Tuubaa ne loolu mu ngi soo biir sa xasida yi yabuttu xayral ilmi xatti fi sudur xam ne gën ci xam-xam yi Sëñ Tuubaa ne ci biir sama xasida la ko yàlla def ilaa xattiyal baaqi yaquudu ridaahu nee na ngërëmal yàlla it suñu borom jël na ko def ko ci biir sama xasida yi ilaa xattiyal baaqi yaquudu ridaahu ngërëmal yàlla li gën a jafe nga xam ne kuy sàkk ku nekk moom ngay sàkk Sëñ Tuubaa yi taalibe dëgg bu la ko waxee mooy koo xamante ni fu mu mën a jëm ngërëmal yàlla lay sàkk ngërëmal yàlla loolee Sëñ Tuubaa ne suñu borom def na ko ci xasida yi ilaa xattiyal baaqi yaquudu ridaahu nee na it sama xasida bokk na ci mujisaati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ci ay kéem tànn la bokk day dégg ñaan dox na man garab ga maa wax na mbëtt ma tif na ceeb teen maanaam teen ba ball def ni ay loxoom man ndox ma di sotti mujisa yi yëpp Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci mujisa yooyu muy sama xasida yi wajal xuruufi mujisaatin uxirat wa xayra xayraatin ladayka duxirat wajal xuruufi mujisaatin uxirat wa xayra xayraatin ladayka duxirat taalibe bi it waxtu mu ne nay teewlu jëmmi xasida gi andi ko Sëñ Tuubaa tudde léeg-léeg mu ne mu lay nu sudur ñu xam ne lii noyal xol la di ko xëcc di ko fudd di ko tàllal di ko jëme ci boromam di ko xëcc di ko leeral léeg-léeg mu ne lii jësbatu siraar la nga xam ne mooy xëcc ndaw ñi di leen jëmale ca bàyyi am po jëm ci liggéey Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg mu ne lii jësbul xulub la nga xam ne mooy xëcc xol bi di ko jëmale ci borom subhanahu wa taala di woon lépp lu yàlla ginnaaw léeg-léeg mu ne lii fatxul fattaax la nga xam ni mooy ubbi digganteem ak boromam tax mu mën a nekk boromam léeg-léeg mu ngi nii sunnamul wusul la nga xam ne boo ko téyee di ko jëfandikoo di ko jàng di ko sellal fu la mën a àgg fu la mën a jëme mooy àggal na sa borom subhanahu wa taala léeg-léeg mu ngi nii matlabul fawzayni la nga xam ne boo ko téyee di ko jàng la nga mën a am mooy taxi àddina ak taxi àllaaxira mi gën a yaatu ak diwee xam naa li ñu bëggoon a yaatal ëppoon na loolu waaye day mel ni waxtu wi daa jot kon ñu jéem a doy loolu rek jéem a tënk foofu kàddu yi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla na mu sunu borom gën a saxal ci xasida yi gën ñi it wax dëgg yàlla gën ñoo wanit njariñ li gën ñoo xiitalit ci ñuy dox jëm ci waxtu wu nekk yi mu di ñu ñoddi nga xam ne ab jaam moom waxtu wu nekk léeg-léeg mu bëgg waaye du am tawfiix waaye yal na yàlla may tawfiix waxtu wu nekk ñu dox jëm ci fa kuntu majzuban ilayka minka dika alayka wa raditu anka loolu ñu ko ñaan bu baax di doon ngant yi ci ñëpp mu tasidan li kulli xibdin di adab xabiir naxwi wa awdin wa adab di wax it dañu nam na bi rek lépp luñ fi wax it xëy na mu nekk lu manque wax dëgg yàlla kilifa yaa ngi fi macha allah ñoom rek lañ téyeloon kàddu gi topp seen ginnaaw lépp lu ci jub it ñu sant ko yàlla subhanahu wa taala sant ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu
di jéglu ñëpp di baal xàq ñëpp ñaan subhanahu wa taala yàlla suñu borom nangul mboolem suñu xeeti liggéey yëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ummati wa sallim tasliman jërë ngeen jëf